أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñuy topp daara ji ñu tuddee Al Haqiqa TV ñu leen nuyu di leen ziar di jégalu bu baax rek ci gëj gee addu ci jotaay yi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen li ko waral lépp rek na ci lu ko yéwénal rek ci jëm ci sàkku rek xam-xam di ci sàkku seen ñaan bu baax a baax bu ko defee suñ jotaay yi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen ci wàllum pas-pas te dañ ko sukkandikoo ci téereb sëriñ bi mu tuddee faydul ghaniyil mughni fi nazmi maani suluki yughni te téere bu yaatal lool ci fànn bi muy wax dañ toll ci woon ci fi mu waxe ci melo yàlla yi ak turam yi ak nañ ko war a gëmme di wax itam ay atte yu jëm ci mbindeefam yi ak kéemaan yi ci nekk ak atte yu jëm ci jëmmam ji moom suñ boroom mu doon wax ne nañ gëm yàlla te jaare ko ci xalaat ci kéemaan yi ci mbindeef yi ak kéemaan yi ci téere yi mu wàcce ak niki yi mu wàcce ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye déet ñuy xalaat ci jëmmam ji ci loolu lay waxe ne suñ bindu tay di bindu juróom-ñetteel wala yuwajjihu li zaati zil jamal tafakkuran illa taridun zu mamal wala yuwajjihu kenn du jëmale li zaati zil jamal ci jëmmi borom taar ba di suñ borom tafakkuran ak xalaat illa taridun kurut ku ñu dàq ci yërmande yàlla soril ko zu mamal di borom mug wàcc yoon kon daal jëmmi suñ borom ja kenn du ci xalaat ku dul ku ñàkk tawfeex rek wala mu ku texee di wàcc yoon sori yërmande yàlla kon loolu mooy kenn waru caa xalaat loolu day dëgëral xadis ba yonent bi waxoon wala xadis ba di ko dëgëral xadis bi yonent bi wax ne xalaat leen ci lépp lu manti doon ci deefi yàlla yi ak ayaatam yi mooy kéemtaanam yi ba mën koo gëm waaye nag bu leen xalaat ci jëmi suñ borom ji ndax xalaat ci kat mën na la yóbbe nga bokkaale suñ borom jàpp ne daa am di ko niroolek nit ndax nit saa booy xalaat rek la nga xam ca ngay tabax say xalaat te suñ borom laysa kamithlihi shay'un dara melut na moom te yoon wi gën a gaaw ci bokkaale suñ borom ci wàllu googi mooy di xalaat ci jëmmam ja sëriñ bi ne wala yuxiitu bi layaadin min ulum shaxsun bi gayri ma lahu saqal alim bokk na ca lañ war a gëm mooy nit ki lum xam yàlla ko xamal moom la sëriñ bi di wax ne wala yuxiitu du peeg bi layaadin ci lenn min ulum ci xam-xami suñ borom yooyee shaxsun kenn bi gayri ma lahu saqal alim ci lu dul la nga xam ne moom la ko suñ borom may aji xam wommatal loolu sëriñ bi mu ngi ciy junj lam wax ca ayatul kursi wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa ñoom jaam yi duñu xam lenn ci xam-xami suñ borom yooyee
te xam-xam boo fi gis nag xam-xam suñ borom lu fi nit xam moo ko xamal rawatina nag da aji ca jëmmam jaag melom yaag tuuram yaag dëxañteefam ya nga xam ne da koo denc. wasia kursiyul ilahi qad ala sab'al aradi was samawati al ula ngir xam kàttanug yàlla ngir xam-xamam banam yaatoo ngir xam nguuram gu rëy ga mu ne la wasia kursiyul ilahi suñu seesu borom boobee mooy la ñu tudde kursi yaatoona xajoona moom suñ borom bay aji màgg di aji kawe ala sab'al aradi juróom-ñaari suuf ya wa samawaatil ula ak asamaan yu màgg ya yu kawe ya rafa'a samaa bi ghayri amadin tarawnaha kon kursi yu looy wane màggug yàlla gi la nga xam ne moom kursi yu yaatu gam yaatu asamaan ak suuf yi yépp moo leen ëpp fuuf gën leen a yaatu xaj nañ ca biir xaj goo xam ne sax buñ ca duggee duñ yomba gis am na nu ko yenn boroom xam-xam yi doon melale di wax ne asamaan ak suuf yi yépp nga jël ko dugal ko ci biir kursi yu mu ngi mel ni ab jaaro boo jël sànni ko ci manding mu yaatu nam cay réeree ka feeñ nam cay ndawe nga xam ne boo ko doon wër mën nga ko ñàkk gis ci misaal rek noonu la kursi yu gën a yaatoo suuf yeeg asamaan yi wala yaudu zal jamali xifzu ma fil ardi wasama xumita an zama sëriñ bi ne diisut suñ borom wala yaudu diisut zal jamali borom taar ba muy suñ borom xifzu ma fil ardi sàmm li na ci suuf wasama ak asamaan loolu xam ko du ko diis moom mi sàmm kursi yu mu yaatu moom mais moom mi sàmm leneen ak leneen luñ xam ak luñ xamut sàmm asamaan ak suuf yi jaaxalu ko xumita yàll nañ la sàmm yàll nañ la aar anzama ci aw mar yàll nañ ñu sàmm ci maru àddina ak maru àllaaxira ñaar yooyu itam daanaka ñetti bayt yooyu yëpp rek mu ngi ko tënk ci ayatul kursi nga xam ne laa yaaw tawxid la mooy fa suñ borom tàmbalee di wax ne wala yuxaytuuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim sëriñ bi ne wa huwa al aliyu wal azimu al alimu wa huwa al xabiru yaa idaahu saalimu wa huwa al aliyu moom suñ borom mooy aji kawe ja loolu nag du ca gën daa am place bu mu nekk ca kaw nit ñi ci des ne ci suuf suñ borom amul barab buñ koy jagleel bàyyi beneen kon kaweeg mbir la wala azimu suñ borom mooy aji màgg du màggug jëm nag ndax suñ borom dees ko melale ki mbindeef ak ñu am jëm am ay loxoog ay bopp ak yooyu déedéet kon màggug mbir la al alimu suñ borom mooy aji xam ja lépp ci jamono yëpp laata muy am ba mu amee fu muy mujj lépp suñ borom a ko xam wa huwal xabiru mooy aji xam ja sew-sewi mbir ya kon alim dana wuute ak xabir moom mooy koo xam ne ni mu xamee mbir mi moom yéeme na ci ak xereñe ak détaillé nga xam ne dara ump ko ci mbir mi xabir la xabir yaa idaahu saalimu mu ne yéen noonam yi mooy yéen ñi ko gëmut ak ñi ko wedd ak ñi koy bokkaale rek saalimu kon jàmmoo leen ak moom mooy gëm leen ko te wéetal ko
sëriñ bi ne wa huwa al mudabbiru al qadiru wa sami wa huwa al basiru wa lahu ni'mal jumuu wa huwa moom suñ borom al mudabbiru mooy aji doxal ja mbir ya doxal gu xereñe gu jub al qadiru mooy ko attan lépp am kartanam daal mën na lépp wallahu ala kulli shay'in qadir jàngoon nañ ko ci alquran wa samia mooy aji dégg ja qad samia allahu qawla allati tujadiluka an zawjiha wa tashtaki ila allahi wallahu yasma'u taxawurakuma kon suñ borom ndeke lenn ump ko la ngay déeyanteeg nit sax yi suñ borom a ngi ko dégg dara ump ko kay gént sax la muy waxtu suñ borom a ngi koy dégg di ko xam nga xam ne yow mi làng ak moom sax mën nga koo ñàkk xam wala nga ñàkk koo dégg waaye suñ borom a ngi koy dégg dara ump ko ci lu mu war a dégg ci lees di dégg wa huwal basiru moom suñ borom mooy aji gis ja gis gu matale deesut nat sax wala es di misaal tuub nañ ko ak déggam moom suñ borom wala xamam wala gisam ci gisug doomu aadama suñ borom daal dara ump ko ci xam dara ump ko ci dégg dara ump ko ci gis lu mbir sew wala xabatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin nee na xob wu wow ak wu tooy wa dagg rot wala wa nekk ca garab ya pepp wa nga xam ne bàyyi na ba guddi la dem këriis mu ne butt ci suuf yooyu yëpp suñ borom xam na ko ba note ko tey moom suñ borom kon mooy aji gis jakat di aji dégg jakat di aji xam ja wala hu ñeel na ko moom suñ borom ni'ama ak a baax moom yàlla lan moo ko ñeel aljumoo mboolem mbindeef yi suñ borom a ko moom suñ borom wa huwal aliyu mooy aji kawe ja waxoon na la ko ci bayit bi léegi wal kabiru mooy aji màgg ja moom suñ borom al kabir mooy firi aji rëy jooja itam lañ la waxoon rek du rëyug yaram ay rëy mbir ak rëyug nguur ak rëyug màggug daraja al hadi mooy aji gindee ja aji gindee ci gindeeg wan la yoonu njub dimbali la ci nga topp ko walakin allah yahdi man yasha gindi dëgg suñ borom a ko def donte nag dénk na ay mbindeef ñuy mën a leeral yoonam wi moom suñ borom di ko xamle ba bu ko nit xamee suñ borom ubbi xolam mu gëm ko topp ko wa qaabilun suñ borom aji nangu la jihaad yi sama jihaad sama xeex ci yoonam wi ci xam-xam ak ci jikko ragal yàlla ak taxawal diine bi qadrihi ca darajaam ja suñ borom ca darajaam ju kawe jooje ca tolluwaayam bu màgg boobee ca la nangu nag sama liggéey moo taxub liggéeyam kawe kon suñ borom mooy aji kawe di aji rëy jëmbir di aji gindee sëriñ bi ngi sant nag ne suñ borom boobi nag moo nangu sama liggéey kon yaakaar naa mën nañoo taxawandi foofu yi ba suñu bind wi di ñëw incha allah wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu